asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi ci jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique tey dañoo ñëw pour présenter leen benn super astuce bu am importance si seen iPhone muy lan nag ngay def ba boo yoree sa iPhone képp comme dafa la ko am bépp application boo xam ne yow autorisé woo ko pour mu dugg si rek ça veut dire que yow bépp application boo xam da siy bëgg a dugg da ngay demander un code secret voilà loolu yaakaar naa dina intéresse ñi nga xam ne à chaque fois dañuy joxe seen téléphone am ñeneen ñu koy utiliser voilà ñu leen ñaan bu fekkee ne abonné ko bul fàtte ba si bouton abonné bi daal aimé vidéo activer cloche de notification bi voilà léegi bu fekkee ne da nga bëgg a def benn si say application benn code c'est très simple léegi da ngay dem say raccourci voilà léegi boo demee say raccourci bu tijjee ko léegi page bi mooy tijjee ko léegi yow yaa ngi si acquis bi léegi da ngay dem si plus bi nekk en haut voilà léegi boo demee si plus bi léegi da nga dem si action ajouter une action voilà léegi yow fii nii da ngay dem si barre de recherche bi voilà léegi da ngay dem si barre de recherche bi nga tapé voilà demander une entrée voilà nga cliquer fi lu bindal demander une entrée voilà léegi fii bu tijjee ko da ngay dem fi lu bindal texte voilà léegi nga dem nombre nga yóbbu ko nombre voilà léegi boo tapé nombre bi voilà léegi yow fii bu tijjee ko da ngay dem suuf am na fi mu la bindal si nga cliquer ko voilà léegi boo cliquer fi mu la bindal si voilà léegi yow da ngay dem da ngay cliquer waat fi mu la bindal condition voilà léegi boo cliquer condition voilà léegi yow voilà nga patienté voilà léegi mu indi la nga bës fi mu la bindal voilà léegi boo bësee fi mu la bindal léegi fan ngay bësaat fi mu la bindal nombre voilà léegi nga cliquer waat fi mu la bindal nombre voilà léegi nga passé léegi nga dugal sa code bi nga xam ne moom nga bëgg heure booy dugg sa application bi mu demandé la ko voilà léegi nga dugal suñu code pour expliquer ñu def 1 2 3 4 voilà yaa xam na code booy dugal léegi boo paree nga demaat si barre de recherche bi voilà barre de recherche bi nekk en bas nga demaat léegi nga tapé ouvrir app voilà léegi nga cherché nga cherché ouvrir app voilà léegi boo tapé ouvrir app rek automatiquement boo wàccee bu suuf di am fi mu la bindal ouvrir app voilà léegi boo cliquer léegi nga demaat app voilà app ça veut dire que application voilà léegi boo cliquer app voilà léegi nga tapé application bi nga xam ne moom nga bëgg a def heure booy dugg si moom nga bëgg heure booy dugg rek boo si dugg rek mu demandé le code voilà léegi ñun dañuy jël application photo léegi heure buy dugg si application photo rek dañuy laaj code voilà léegi da ngay cliquer waat léegi fi mu la bindal da ngay demaat da ngay demaat en haut voilà léegi avant nga dem en haut léegi da ngay def clic droit léegi nga yóbbu ko si kaw da ngay def ouvrir bi ngay def clic droit nga yóbbu ko si kaw voilà mu nekk si kaw sinon bi voilà léegi après da ngay cliquer si kaw nag voilà barre bi nekk si kaw moom ngay cliquer léegi boo cliquer barre bi nekk si kaw léegi nga dem ajouter sur l'écran d'accueil voilà léegi nga cliquer ko léegi fii da lay laaj nga dugal tur application bi nga xam ne moom nga bëgg def code voilà léegi ñun ban application lañ tapé woon muy photo léegi dañuy cliquer waat même application bi photo voilà léegi boo ko tapé pare léegi ñoom logo bi la lay directeel yow léegi yaay def clic droit si logo bi léegi nga changé ko def sa propre logo léegi ñun téléchargé suñu logo photo ba pare léegi day cliquer buñ tapé buñ defee clic droit day yóbbu directement suñu galerie photo léegi ñu tapé photo bi nga xam ne téléchargé woon nañ ko si suñu téléphone ba pare voilà muy logo photo muy logo Google photo bi voilà léegi boo tax nga def say réglage ba pare léegi nga bës choisir voilà léegi boo bësee choisir léegi nga bës rejoindre voilà léegi day doon 2 photos si sa iPhone léegi ban mooy original bi nga xam ne léegi nag moom nga bëgg utiliser heure boo si dugg mu demander le code léegi ça veut dire que léegi boobu mooy nekk original léegi yow yaay dem nga supprimer beneen application bi si sa écran d'accueil voilà léegi ñun bu ñu tapé suñu code bi dinañ gis ne voilà léegi diggu doon suñuy photo voilà léegi yow keneen bu doon jéem a tapé beneen code voilà exemple mu defoon code bi pour tapé ça veut dire que du mën a dugg si li nga xam ne mooy say photo voilà léegi yow nag ngay def mooy yow da ngay supprimer ancien voilà léegi boo ko bëggee supprimer da ngay def clic droit léegi nga def supprimer l'application voilà léegi mu laaj la supprimer de l'écran d'accueil léegi application bi léegi nag voilà day ci sa écran d'accueil bi mais boo demee sa bibliothèque d'application bi di nga fa mën a fekk pour boo ko bëggee trouver léegi application bi photo bi képp koo xam ne see bëgg a dugg da koy demander li nga xam ne mooy code fekk tijjiwul code bi wala fekk xamu sa code du mën a seetaan li nga xam ne moo di say photo voilà sama gars yi léegi loolu moo doonoon vidéo bi di leen joxaat dig daje di leen joxaat rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile ñu leen wax nag bu leen fàtte di abonné vidéo yi parce que di commentaire
parce que loolu mooy tax question boo xam ne dugal nañ ko rek wala bépp astuce boo xam ne rek am nañ ko ñu dugalee leen ko te jaa ngeen jëf à la prochaine.